xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ko dig tegee loxo daal di koy jébbal commissariat bu Linguère moom mii nag di Ndiaga Seck daan nay def ay aveux yoo xam ne yooyu day ñu ko daal di écoulé loolu yi day ginnaaw ay témoignages yoo xam ne ay témoignages yu détaillé la ñu jëlee ko ci Amadou Lamine Dia mu am 49 ans. loolu yi day daan ne vidéo contenu yi nga xam ne moo nekk ci téléphone am ci audition am maanaam biñ koy déglu sous le régime de la garde à vue les choses nag jamono ji kon daan nañuy dem ci lu gën a gaaw àjjuma pour Ndiaga Seck mi nga xam ni 51 ans la am di ab comptable de profession jamono jii day ñu nekk nag ci di exécuter ab délégation judiciaire du juge du premier cabinet de Louga chargé du dossier dans laquelle 22 suspects sont écroués à ce stade pour association des malfaiteurs, harcèlement sexuel, incitation à la débauche, collecte de données à caractère pornographique, diffusion d'images à caractère pornographique, mise en danger de la vie d'autrui, transmission volontaire du VIH/SIDA, acte contre nature. Le commissariat de Linguère ci boobu nag daan ne sollicité woon la division des investigations criminelles dikk ci interpellation mise en disposition boobee ci interpellation Ndiaga Seck boobee nga xamee ni daan nañu sollicité division des investigations criminelles dikk ñu daal teg loxo ki nga xam ne moo di Ndiaga Seck investigation yi nga xam ne daan nañ koy amal daan nañ tax ñu daal di identifier le domicile de Ndiaga Seck bi nga xam ne muy nekk ci Kër Massar cité Petrosen où il a été cueilli peu avant 14h. alors peu avant 14h jamono bi nga xamee nag daal moom mi ngi doon wàcc ngir dem Màkka si loolu yi de ci lañ ko yóbbee nag ci siège bu dikk Ndiaga Seck ci boppam nga xam ne jamono jii day da koo fekk mu nekk sous le coup d'une opposition rendant impossible son voyage daan nañ koy nag daal kon identifié comme le feu lissage avant d'être récupéré le commissariat de Linguère ci boppam nag daal au moment où nous mention sous presse il était interrogé sous le régime de la garde à vue au commissariat de Linguère. ci loolu lii de ñu laaj ko lan moo xew parmi les 22 personnes écrouées dans le dossier de Linguère débuté avec l'interpellation de Mame Abdou Lekor dit Baytama 32 ans moom mii de di ab figure Amadou Lamine Dia 49 ans moom mii di ab agent de la CSE domicilié à Mérina Ndiaye Dara à l'instar de Malick Ba 35 ans réparateur et Kabougé 43 ans agent de sécurité. Amadou Lamine Dia avait été cité par Amadou Nia, Ale Daf et Maba Nying, arrêtés auparavant comme faisaient partie de leurs partenaires. Tout avait fait des aveux complets face aux enquêteurs. Amadou Lamine Dia ci boppam nag daal moom mii di ko xam ne ab yos la daan nay nag xam ne ni commencé na ses premiers rapports sexuels à Dakar ak benn métis cap-verdien buy wóor turu Rodriguez bi nga xam ne nag moom moo ko initié woon. ci mbirum borom ñaari tur yooyee il s'était pas arrêté l'agent de CSE moom mi daan nay joxe turu kon Ndiaga Seck avec qui selon lui il a eu plusieurs rapports sexuels maanaam koo xam ne kon am na ak moom ay rapports sexuels yu bëree bëri avant de le perdre de vue quand il a quitté Dakar pour étayer ses propos rek Amadou Lamine Dia ci boppam daan na génnee téléphone am ay photos intimes ak ki nga xam ne moo di Ndiaga Seck ak ay messages yu doy waar loolu di wane seen ay discussions mais au pire il avait informé avoir été testé positif au VIH depuis 2013 à charge pour Ndiaga Seck d'apporter des réponses à des éléments techniques d'autant que l'exploitation de son téléphone est aussi envisagée maanaam kon dinañ jëfandikoo kon li nga xam ni moo di téléphone am ngir xam nag dëgg-dëgg moom mi implication am ci mbir mi ak lan moo xew. démenti Cheikh Yérim Seck nag daal daan na weddi ab fake news boo xam ne am na ci mbirum Ndiaga Seck bi depuis quelques heures ab publication bu ñu relayé sur Facebook di attribuer nag daal journaliste bi analyste politique bi di Cheikh Yérim Seck ay propos yoo xam nag yu doy waar la loolu mu jàpp intoxication la boo xam ne ñu bari ñi ngi koy jàllale di xam ni moom Cheikh Yérim Seck mi moo ko daal di wax ci arrestation Ndiaga Seck bi nag daal ci mbir moomee day di mbirum borom ñaari tur yi texte bi nag daal dafay dem bay wax mbir mi ndi ab complot politique la boo xam nag loolu am manœuvre boo xam ne bu vaste la ñi ko orchestré di le président Bassirou Diomaye Faye pour barrer la route au premier ministre Ousmane Sonko en vue de l'échéance présidentielle 2029. Face à la gravité et la sensibilité de ces accusations Cheikh Yérim Seck ci boobu nag daan nay leeral li nga xam ne moo am ci mbir mi sans équivoque
biñ ko interpellé wala bokk moom mii day ñu bari di ko interpellé ci boobu le mbir moom Cheikh Yérim Seck nag daan nay leeral daal di xam ne nag daal amul benn implication ci boobu le mbir nee na nag loolu yi nag daal mbindam mi boo xoolee ci forme bi du ay mbindam waaye xalaat yi ci boppam nag boo demee ba ci fond bi du ay xalaatam maanaam daal moom Cheikh Yérim Seck ci boppam nag xamle na ni loolu moom taxewu ci laalewu ci bind ko te yoonam it nekku ci loolu kon mooy loo xam ni Cheikh Yérim Seck daan na koy xamle. affaire des homosexuels et lesbiennes Tamba ab caga ci boppam la ñu teg loxo ginnaaw bi ñu koy libéré ab agent de l'UIGC parmi les présumées lesbiennes. les éléments de la section de recherche de la gendarmerie de Tambacounda ñoom ñii day daan nañuy déterminer nag ngir daal di interpeller képp koo xam da ngaa impliqué ci l'affaire présumée homosexuelle et lesbienne bi nga xam ne jamono jii moom mooy secouer la capitale orientale. dans la prolongement des investigations les enquêteurs ci boobu nag daal daan nañuy teg loxo ab célèbre prostituée maanaam ab caga bu siiw lool ginnaaw ba ñaar koy libéré ginnaaw ab perquisition bu ñu amal ci këram loolu nag daal gis ñu fa benn élément à charge boo xam ne nag daal mën naa tax kon ñaar koy placé en garde à vue. pour l'heure nag élément yu section de recherche yi nag daal ñi ngi topp kon seen ay investigation menées après l'arrestation de 20 individus. Il s'agit de 14 présumés homosexuels et 6 lesbiennes dont un agent de l'UICG. ñoom ñi ñëpp nag daan leen placé en garde à vue et soumis à une test sérologique de dépistage du VIH. affaire bi kon jamono ji ñi ngoy topp bu baax a baax. accident de la circulation ci parc national bu Niokolo-Koba loolu de ñetti nit daan nañ ci génn àdduna ak fukki nit ak juróom-ñeent yoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu ñetti mort ak 19 blessés yu garaaw loolu mooy bilan provisoire bi nga xam ni ab grave accident de la circulation la boo xam ne mi ngi am tey jii bi environ 3 kilomètres de l'aire protégée du parc national da Niokolo-Koba circonstance exacte yu daraam yooyu nag daal ba tey établi wuñ ko waaye nag daal les secours daan nañuy def kon gaaw lool déployé pour évacuer les victimes vers les structures sanitaires les plus proches. ab enquête nag kon war nañ ko tijji ngir déterminer les causes de cette tragédie muy ab l'accident kon boo xam ne bu métti la daal day am fële ca parc Niokolo-Koba doon kon bokk ci kon accident yi nga xam ni jamono ji daan nay am ci tali bi ba ay nit daal ci ñàkk seen bakkan loolu kon di am faral di am lu bëree bëri ci réewum Sénégal ba ñu bëri sax di sàkku ban taxawaay lañu war a am ngir accident yooyu bari gi nga xam ne daf koy bari ñu daal di koy éviter ak état yan engagement la war a jël ngir nag accident yooyu daal di wàññeeku bu baax a baax moo xam caméra yi nga xam ni ay caméra intégré lay doon ñu defal ko way takk der yi ak yeneen yoo xam ni ñu bari jàppale na ni soxla nañ ko bokk na ci permis à point ngir loolu yi day daal di tax nag accident yi ci boppam moo na wàññeeku bu baax a baax. foofu fi lañ njëkk de jotaay bi di ñaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen